Juha nag bu ko ci yàlla xiiree ay waxi dof ak jëfi dof rek lay def waaye léeg-léeg moo gën a guddum xel day tontu tontu yoo xam ni boo ko xoolee xam ni kii daal xel mu gudd la yor. Juha ku mënoon a fàtte la nag weeru koor wi ñëw mu ni comme man damaa mën a fàtte damay jël benn mbuus saa su ma dogee rek ma jël benn xeer ma def ci ba weeru man mu di ko def saa su dogee rek ni am nañ benn fan jël benn xeer def ci mbuus bi. doomam ji jigéen gis ko nag xamul lu tax papaam di ko def mi ngi gis daal papa bis bu nekk rek dana jël xeer mu def ci mbuus gi mu dem jël ay xeer yu bëree dajale ko def ci mbuus gi. benn bis nag ñu toog ci grand place bi Juha ak xaritam ñuy werante nag naan koor gi tey la ñaata tey la nangami fan ci koor gi. Juha ni leen xaar leen tuuti ma wax leen ci lu wér ndax man dama ko doon compter. mu dem ci mbuus gi yulli ko compter ko mu jox ko 120 xeer téeméeri xeer ak ñaar fukk. Juha xaw a jaaxle xaw a hésité daal ni gars yi de su ma leen waxee lii lañ am duñ ko gëm daal koy xaaj muy 60 mu indi 60 ci kanamu gars yi compter ko ni leen tey la juróom benn fukki fan ci weer bi. gars yépp ree ko ni ko Juha weer kañ la daan mat nag juróom benn fukki fan. Juha ni leen tee ngeen a gëm li ma leen wax rek lii de dama koo xaaj waaye su ma leen waxoon li am dëgg-dëgg sax de tey la téeméer ak ñaar fukk ci weer bi. Juha le juge Juha àttekat bi. benn bis Juha mooy àttekat bi ñaari gaay xuloo ba xeex ñëw ci moom. kenn ki ni ko àttekat kii de daf ma màtt ci nopp ma bëgg nga àtte ñu ci yoon. waa ji weddi ko ni ko màttuma ko moom moo màtt boppam ci nopp. Juha ni ko dégguma li nga wax waxaatal. mu ni ko màttuma ko moom moo màtt boppam ci nopp. Juha ni ko baax na daal di dugg ci biir ni leen xaar leen ma ñëw. bi mu duggee ci biir muy essayé ndax nit mën naa màtt boppam ci noppam déet mu jàpp ci nopp bi di ko xëcc ci gémmiñ gi di xool ba xam mën naa nekk. mi ngi koy xëcc di ko xëcc ba far tarxiis rek daanu bopp bi dal ci miir bi bopp bi toj. mu jël benn morso ngaaw ko ba mu dëgër daal di ñëw daal di waxaatal ma dégg nga ni lan. mu ni ko kii daf ma màtt ci nopp. waa ji ni ko màttuma ko ci nopp moom moo màtt boppam. waa ji ni ko Juha ndax nit mën naa màtt boppam ci nopp. Juha ne ko loolu de sama doom mënta nekk nit de bu jéemee màtt boppam ci nopp këpp lay def daanu boppam dal ci miir bi toj. daal ni ko xaaral dinaa leen àtte léegi ci yoon. waxoon naa leen Juha dafa bëgg mbaamu mi ba léeg-léeg sax da koy gën a léeg waa këram yi. benn bis mu ni soxna si demal xontu mbaam mi xiif na. soxna si bañ mu daal ni ko léegi nañu dëppoo ci lenn maag yow ku njëkk a wax fekk jant bi di sore mooy dem xonti mbaam mi. mu ni ko d'accord. Juha dem ci benn ruq ci kër gi toog fa. Juha toog ba ngoon Juha waxul mook soxna si kenn waxul. soxna si nag dem ba maar ci loolu mu ni day dem ci kër dëkkandoo bi te waxtaane ak ñoom. ba mu demee mu di ko nettali xaritam bi naan ko man daal sama borom kër bi Juha daal xaw ma lu ko dara rek mu nekk foofu naan maag yow ku njëkk a wax mooy xontu mbaam mi ma nga fa de boobu ba tey de mu kenn mënta fexe ba mu wax ma nga ni ñum mel ne muuma lépp ci xontu mbaam mi rek. daal di yónni benn xale ndox ni ko demal nga jox ko waaye xale bi avant muy egsi am na sàcc bu dugg ci kër gi fekk Juha ngi toog. sàcc bi sàcc bagage yi kër gi yëpp bàyyiwu fa dara ba kaala gi nga xam ni moom la Juha kaala woon sax sàcc bi da koo jëlaale. Juha ni ñum rek toog di ko xool mel ne estati. bi xale bi ñëwee di andi ndox mi bi mu gisee situation bi demee noonu mu dem nettali ko soxna si Juha. si. soxna si tiit tëbe foofu daw ñëw.
bi mu ñëwee rek yuux ay man lu xew sama kër gi, kan moo fi duggoon, kan moo def lii. Juha ne ko yaa wax nga, demal nga xonti mbaam mi li ngay dëgër bopp. benn bis dafa tëdd ba guddi am ku ñëw ci gétt gi sàcc mbaamam mi ngi nelaw rek. bi ñu xëyee suba mu wax ko dëkkandoo mi, sama mbaam mi dañ koo sàcc. kenn ku nekk di wax sa xalaat. ñi naan Juha yow dangaa sàggan, yow ab bant rek ngay tëje sa gétt gi, danga ko waroon a xombe, su ko defee sàcc bu ñëwee du ko mën a ubbi. ñi naan ko Juha kay dafa mën a nelaw. yow yaa ngi nelaw mu dugg ci kër gi, dugg ci gétt gi, génn mbaam mi yépp yaa ngi nelaw, dangaa mën a nelaw. Juha ni leen sama gaay lii ngeen wax yépp amatul benn njariñ. bañ sàccee mbaam ma ba pare ngeen di wax ni yépp ay wax bu yàqu doomu la, dangaa waroon a def néeg, dangaa def léeg, dangaa def la, te loolu lépp toor bi yépp sama kaw ngeen ko këpp. sàcc bu moom kon deful dara. gaa yi xoolante. Juha lu am solo la wax, ndax dañi dangeen a maa xëpp toor bi yépp, sàcc bu moom deful dara. lii Juha wax léeg-léeg dañuy dal suñu dund. léeg-léeg nit dara dal ko nga war koo defal, delloo toor bi yépp ci kawam. wala nit sàcc ko nga fàtte ka ko sàcc ak sàcc gañ ko sàcc, nga naan ko dangaa sàggan. lu am solo la wax, lu mat a bàyyi xel. Juha dafa mas a yóbbu mbaamam mi benn bis ca marché mbaam ya, yeew ko. client yi ñëw di ko xool, kenn ko ne di xool. am benn waay bu ñëw mu ni dafa bëgg a xool ba xam mbaam mi dafa mage wala xale la, ndax moom daal bëggul mbaam mu mage. ci bëñ ñi nag la koy xoole, su ko xoolee dana xam ba xam mbaam mi mag la wala xale la. mu jàpp gémmiñu mbaam mi ŋaaŋal ko rek, dugal loxo bi di xool rek mbaam mi yéey loxo bi. mu yuuxu ba fa baatam yam, daw sori mbaam mi. Juha ngi taxaw fële rek di ree rek di leen xool. keneen ñëwaat ni ba tey da koo bëgg a jënd, dem ci geenu mbaam mi jàpp, taxaw ci ginnaaw rek bi mu yëngal rek mbaam mi wéq ko mu këpp dali fële. Juha ree ba jaaxle. julo bi daan ne ko waaye Juha yow sa mbaam mi yaakaar naa kenn du ko jënd de, mbaam mi day màtte di weq. Juha ni ko wallaay mbaam mi de jaayuma ko sax, damaa bëgg a xamal nit ñi rek sama mbaam mi li ma ciy daj ak li may wan, loolu laa bëggoon ñu mosal ko seen boobu.